salaamaaleykum wa rahmatullah Sidi Lamine ñu ngi la nuyu di la siyaara moom de docteur Lo de bu xamoon ci bugg a am diplôme rek ni kon du doon problème ni kon mu wax lu xem wante dafa nangu bi mu bindee tees bi pare ñu jëlaat ko lépp loo xam ne ni wax ju bon la yoo xam ne salafit wahabi wax nañ ko ci tasawuf rek mu nangu ñu das ko dugal ko ci biir téere bi ndax it thèse universitaire 100 pages 150 pages 200 pages maximum lay doon waaye 800 wala 995 pages amul benn ci àdduna bi benn thèse magistère boo xam ne àgg na fa amul fa léegi nag lu tax mu nangu loolu mooy carte sur table kaay ñu jox la alal kaay ñu jox la alal kaay ñu jox la tur kaay ñuy tasaare say tur fu mu nekk pour jox la ko di la joxe milliard nga xeexal ñu lii di tasawuf loolu la nangu te nga xam ne gaaral nañ ko ñeneen ci Sénégal gaaral ko ñeneen ci yeneen dëkk ñu bañ moom nag moo nangoo jël salte boobu moom salte woo ko pour am di dawal oto yu rafet di dëkk ci kër yoo xam ne bu ko defatoon xëy na du ko am yaakaar ne boog bu ko defatoon du ko am loolu rek la maa ngi tudd benn thèse magistère boo xam ne ki ko bindul algérien la boo xam ne mi ngi ko bind ci Hafifuddin Tilimsani te mi ngi nekk 117 pages la nekk 117 pages moom pour te dire que ne mbooleem dem àll yoo xam ne salafit wahabi bind nañ ko ci tasawuf mu bind ko benn kàddu bu rafet amu ko defu ko si loolu nag pour tasaare benn fikkara boo xam ne fikkara haddaama la fikkara boo xam ne tafsix la tabdia la takfir la bu wahabiya loolu la nangu yal nañ yàlla musal ci bëgg a dund ba tax ñuy kéefarloo wala ñuy tabdial ab jullit